bu ko joxul cër jox ko gëdd bi war. man ne dana ñàkk lim yor ñàkkaale lépp ak ñim àndal ña nekk ci gannaaw nag naan ko yow la yàlla fal yaay folli na delluwaat xel ci gannaawam. je rappelle de Mbacké seen meeting bu rëy ba li ngeen daj foofu. boobu laa la wax man sama oto yàqu na ci Serigne Dame digal maa ngi koy siyaar bu baax maa ngi la moom ak ñeneen ak ñeneen ñu ànd na ci jamono jooju. d'accord ay xeer lañ engagé ñun ngir lan procès Pastef. bu ngeen dajee loolu yëpp ci Pastef gis tey ni nga xamante ne bi mbiccoo mbaaloo gi noonu la amee ak président Ousmane Sonko bi nga xamante ne bi daanaka bu génnee di wax da ngay sentir ni xolam neexul yéen lan ngeen ban regret ngeen di am wala lan ngeen di xalaat ci seen xol. la ñuy xalaat am xol yu naqadi rek. ak mbettal. ndax am na luñ jigaaloon ak moom. te moom nag nee nañ ku baax la man nag Sonko laa xam ndax moom laa doon xeexal moom laa doon téye kurus. bi ma noppee damaa deyaaleeg moom wax ak ñoom la ma war a wax ak ñoom. d'accord mais seen diggante lu ñu mën a defaraat la lu ñu mën a. luy baax la. ok luy baax la waaye nag ci kaw condition mooy président lay aralt te di ko dénkaat. sam noonu du mos a nekk sab soppi. sam noonu du mos a nekk sab soppi. te képp ku ne Basiru dafa baax Sonko dafa bon yaa ngi xaajale di féewale te ñooñu ay noonam leen ndax nit mëntu nekk sa noonu tey suba mu bëgg la ndax moom la ko bàyyoon ca kaso ba ay noon yooyu ñooñu bi mu ñëwee dafa waroon a génn ñëpp bañ seet wécc si pale bi waru faa bàyyi kenn. ndax dañ naan mbirum adduna yàlla da caa bàyyoon boo xoolee Moussa ak Firawna am na joxoon seen diggante lan moo ko waral bëgg nguur. waaye itam buñ jelloowaat ci ak naafiq yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo waroon xale lu bari ay naafiq yu nekkoon ci biiram te gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jam ci jabalu ci jox ay yéwut tey bu jëlee ñoo xam ne leer na ñoo ko doon xeex ñooñu nekk ci biir di génn ay xibaar yoo xam ne ngir jox diggante ma Ousmane Sonko kooku mu ngi yàq nguuram te xam nga. dëgg la Sonko nag la ko métti mooy mënuñoo wax ne ñun dañuy génn li fi nekk baaxul ba noppi ñu ñëwaat jëlaat na lii nii baax na. ñoo ne woon baaxul waaye lii baaxaat na teg ko ci taabal ji man du nekk. dëgg la. lu baaxul nañ génn ci biir sànni ci bisi. dëgg la bàyyi lépp xam ne nag yàlla dong ma fi nekk. dëgg la. Adama Barrow mais nga xam ne tey maa ngi nuyuwaat mboolem koo xam ne yaa ngi ca government ba nekk ci député ak sa takk der yëpp di nuyuwaat suñu xarit suñu soppe Pathé Diallo mi nga xam ne yàlla dénk lépp li jëm ci wàllu takk der ak ci aju damay diisoog moom ci lu bari. Barrow mii bi mu toogee ci réew ma fekk Yaya Jammeh sama xarit lool sama soppe lool te daanaa jëflante moom sama waajur daan jëflante moom ci baatin dafa neen lépp lu nekkoon ca pale ba nañ ko dagaasi ba mu sedd wecc ab diir dugg ca pale ba nan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangoo ba ku laan toggal Macky Sall di ko toggal fi ñu toll ñu naan garde Macky Sall di ko garde. sëñ bi yaa ngi def ay révélation nañ jàll ci leen yaa ngi def ay révélation yu doy waar yoo xamante ne bii je sais pas ndax ci wàllu baatin est-ce que am na ay retombées yu mu mën a am parce que boo demee ba wax wàllu lekk ku xam lekk nu mu mel ci baatin ba pare nga ne ñu daan toggal Macky Sall ñooy toggal président Bassirou Diomaye sëñ bi ci wàllu baatin ngay wax j'espère am na ay retombées yu mu mën a def. waaw loolu nag ñeewante googu la Sonko am ci moom. Sonko dafa bëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg goo xam ne kenn nattalut te jamono jooja bu noonu fal leen suñu fallu xel si doon te xawuma lenn waaye dañ may fal. man jamono élection yi Maxtaar yaakaar naa ne sama biir kër laa ne la ba on Sonko day jël élection yi te balaa takkusaan élection yi dañ ko gagné waxuma lii. mu ngi ci biir internet bi sëriñ ci bëri dama ne da ngeen di kàcc da ngeen di fen. dëgg la. te lii dama yàlla damaa won damaa ñaan yàlla ànd ak président Sonko ne ko da nga jël réew mi waaye ci waxtu sàngam ba bi ma koy wax dama ne takkusaan balaa takkusaan élection yi day mat. ñu bari na ma kii kenn xamu ko kenn du jël réew mi ndax Sonko la gaa yi xam. su boobaa nag li fi nekkoon nag tey daa gën a yokk ndax damaa génn joon gën a yokk jiwaat li fi nekkoon. du mën a lenn nag waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne war ma Ousmane Sonko wala mandaam du àgg. ñi nga xam ne nag ñooy xaw ma nan affaire xaw ma leneen la nan Bassirou dafa baax dafa yaru dañ lay war dong dañ lay war de bëgguñ la tey bëgguñ la la seen poste ak fexe ba mucc képp ci la nekk. te duñ jàpp bàyyi ay milliards taxoo ñeexee ay milliards ay nit dee ba noppi ñu leen di maslaa ak ñoom falaam ñoom tamit sallallahu alayhi wasallam yàlla daan ana nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni ku rey nañ ko rey ku sàcc nañ dag ab loxo
wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma ku dagg bakkan ñu dagg bakkan ku dagg tànk ne ana ñu fi dagg tànk ba noppi di nos di taal seen i kilim. lu mel ni 80 morts ñu rey ko ci dëkk ñu toog ba léegi ñun li ñu doon xaar ana projet bi kon ana lu ñu doon liggéeyal ñun askan bi ak lan la. sëriñ bi yaa ngi wax bay waxee ci àll c'est vrai que tey nit nga ko xamante ne bi xam nañu sa taxawaay ci projet bi nga yaa ngi ci liggéey ci baatin yaa ngi ci liggéey ci kurus mais sa mère fi mu nekk nii jëmul ci président Ousmane Sonko mais bu jëmee ci président Bassirou Diomaye dafay mel ni da ngay fekk si ci Sonko ci li ñu wax ne dañu ko joxul doole ji mu war a am pour gouverner. waaw yàgg na bi ma ko fekk see ndax li tax mooy. dañ Sénégal dafa am ñaari président. te léeg-léeg nit def coobareem te dañuy nañu wëtande ko borom tabian suuf. borom tabian suuf ñun ñu daase ngi noonu ñun ñu day waar a ngi noonu. ndax danañ mel ni jaanu ñàngoor ci suuf bi ñu wax dara duñ def dara waaye léeg-léeg ñu jëf yi baatin joo xam ne buñ ci génne naan lii naka la ko mënee. mais sëñ bi en tant que nit ku yàlla may ci wàllu baatin est-ce que da nga jàpp ne ab liggéey dafa am baatin jëm ci président Bassirou Diomaye parce que léegi da nga wax lu doy waar ñi daan toggal Macky Sall ñooy toggal Diomaye te ku xam lekk xam mbir yi ci nekk dafa am lekk guñ jox président Diomaye gu mën a gu ko mën a tàggaleeg sa gom. waaw lépp mën naa nekk. ok ndaxte am na fitis yoo xam ne man dama koy def ci àll bi ñaari rab yu bokk donc benn lu ñu lu weex ci benn tur yàlla bu ñu naan wala maa tabbay na sëriñ si may dégg ñu koy xam tur yàlla woo mën nga ci fiwale nit léegi ci 24 heures waaye mën nga cee boole nit léegi ci 24 heures te tur yàlla woowu ci la waa ashaabul kahfi yàlla defaloo na lépp waaye ci la yonente yàlla Lóot àndoon ak ay nitam ba génne leen ca gaal ga bañ par benn ba jeex tàkk maa xam nga ni te ak njabar lu am la. njabar lu am la te njabar gi gën a dansé mooy njabar gi ñu lekk loolu la koy saafara mooy ak cangatu képp wala fitis boo xam ne tam xam nga sa sarax daf ko carrément nga xam ne tey dalay jaral nga yëkkati ay gilam daf ko la ay nag. man tax waxoon naa koy jamono yi ca gannaaw ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon naa ko ay sarax te bu ko defu dana yàqule te li gën a dansé mooy maa yu alxuraan def ne yuallimuuna naasa sihra xam nga lan mooy sihra mooy ak njabar maa yu fariquuna bi baynal mar'i wa zawji dañuy tàqale diggante jabar ak jëkkër tàqale diggante doom ak baay tàqale diggante xarit ak xarit. d'accord alors mais yow yàlla daf la may wax dëgg yàlla parce que ku la xam c'est pas pour rien que ñu amal jataay bi tey podcast bi ak yow parce que diaspora bi dañu lay réclamer ñi la xam dëgg-dëgg xam ne yàgg nga seetal ay président Gambie pratiquement looloo la fa bàyyi yeneen dëkk yi nga dem un peu partout en Afrique su ma limee damay jum looloo la fa bàyyi yàgg nga seetal ay président yàgg nga seetal ay nit yoo xamante ne bi tey da ngay xam seen ëllëg fu mu jëm ci wàllu seet laa bëgg ñu taxaw fi un peu sëriñ bi baatin bi ngay dégager ci wàllu seet ba tey président yi sax mën naa nii wala ñi nekk ci gouvernement yi souvent di la xëccoo ci wàllu seet parce que je rappelle que tey kii ma dalal mbokk yi bëri na lu mu dugg ci biir palais di seetal ay nit donc mu nekk loo naa misal ci bari dañuy wax te loolu nekkul lu wér seet dëgg mooy xam-xamu baatin mooy lan wa yuallimuka maa lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka azima yàlla xamal la xam-xam boo xam dala koy yenkil nga toog ne nii sa loxo rek mbir mi ak ci si yow nga xam li nga xamal la lépp xam-xamu seytaane bu la mayee tey suba mën na laa woo waaye xam-xamu baatin mooy nuurun ala nuuri leer bu set pecc bu dee ko ci yàlla seet waxoon naa ko comme ni nga wax sànq dafa am ko nekk Gambie di yor benn réew yor kon bokk ci benn ni ñu ko waxee parti benn yor ni ma ko mën a waxee te drapeau bi mu yor daf ko ci benn kolo boo xam ne ma woo ko ki nga xam ne mooy yor conseil ak la ca mën a ko su ngeen soppi seen drapeau bi du ngeen mës a gën a réew maanaam couleur u drapeau bi waaw ok couleur dafa am solo dafa am solo moo tax te ñu bëri ñu ngi seet xamuñ lan mooy couleur nit ki sax li mu war ci wàllu dëkkuwaay ci wàllu daamar te am na koo xam ne tey da jënd daamar léegi dox ci benn weer mu lakk wala mu am jafe-jafe mu ci jëm boppam pour tawat
am ñoo ne bu ñu jëndee oto rek ba war ba nekk ci rek bis boobu leen wala benn weer leen ñaari weer am gàllankoor am ñoo xam ne ci wàllu dëkkuwaay dañuy dëkk tabax kër ba dëkkee ko rek faatu am ñoo xam ne dem ci wàllu koolal am na ñoo xam ne mooy bu ñu wàllu koolal mooy wàllu këlóor dafa am solo ci doomu aadama ndax li tax mu am solo mooy suñu borom tabaaraka wa taala def ne wax ci alquran ne wassamsu tajri li mustaqarrin lahaa zaalika taqdiiru azizil aliim wal qamaru qaddarnaahu manazil yooyu mooy wàllu peesawante ci wàllu ilmul falak mooy kii kat war naa taxaw peesawaay sangam mooy xamar la wala suxal wala mustari wala ataarid nit nag day taxawaay boo xam ne day tiim ñëpp ndax xam nga léeg-léeg bu jant bi fenkee biddu yëpp ay nëbbu te fekk biddu yaa ngi feeñ dafa am nit ñoo xam ne nag léeg-léeg ñu taxawaay samsu taxawaay misaan su boobaa ñooñu nekk ñu wata moytu la ñuy doon nit dana nekk ci dëkk ba noppi fekk na fa mu nekk ci dëkk ba moo baaxul ci moom lu mu am mën na koo liggéey fajoo ko d'accord nit dana nekk ci barab ba noppi dem tey waroon di xëy di saraxe lu yomb léppam di dox maanaam mu sàgganee loole wala sax mu ñàkk koo xam te li may wax sëriñ ci bari seetuñ de sëriñ ci bari ci ay tapp la ci leen nekk ak ci ay fen ndax ku lay seetloo mbiru addinaam ak mbiru avenir am naka lay fexe ba léppam baax ak ndax lim dëgmal ci lu baax na wala baaxul ak ndax moom bu doon jënd kër mu ne la kër gi ndax normal la wala ban couleur laa war a yor sama oto wala sama kër ban couleur laa ko war a couleur nga naan ko ku gàtt ku xees kii ku ñuul kii xam nga faatu xam nga bamba xam nga móonu